أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار جعله معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار آله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي نجد نيبين يون نجد زيارة ñu ngeen di balu àq di leen baal di ñaan yàlla yàlla na yàlla boole ñu baal ñu ñëwaat ak yéen incha allah suñ yóbbalu koor. ñoo ngi ci weeru koor wi yal na yàlla nangul ñu ko. woor nag weer wi ñetti fukk rek la, fukk yi ci jëkk yi, fukk yi ci digg bi, fukk yi ci mujj yi. yal na yàlla nangul ñu fukki yépp, ñetti fukki yépp lim ci digg, ndax waxoon na awaluhu rahma, fukki fan yi jëkk yi yërmande la. wa awsatuhu maghfira, yi ci digg bi njëggal yàlla. wa axiruhu itqun mina naar, yu mujj yàlla la legol safara. kon yooyu mu ci diggee yépp yal na yàlla def ñu màng ko. waaw taqwa gi ci yàlla digle ni moom la ñu war a màng ci weeru koor itam yal na yàlla def ñu am ko. mu mel ni ñu ngi woon ci digle yooyu rek ñu doon digle. bokkoon na ci nahyu an tabaagudi wa taqaatui wa tadaabur, tere giñ tere tabaagud bañante, ay jullit war ñoo bañante. wa taqaatu daggante, ay jullit war ñoo daggante ku ne bàyyi sa morom déedéet, ay jullit war ñoo def noonu. wa tadaaburi wanante gannaaw, ay jullit war ñoo def noonu. ay jullit dañoo war a bëggante, ay jullit dañoo war a ànd ngir yàlla, ay jullit dañoo war a wanante kanam waaye waruñoo wanante gannaaw. an anas radiallahu anhu, jee nañ ci anas yal yàlla gërëm ko, an nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jële ci yonente bi xaala mu ni laa tabaagadu, bu leen bañante, wala taxaasadu, bu leen añaanante, wala tadaabaru, bu leen dëddante tamay wanante nga gannaaw, wala taqaatau, bu leen daggonte ku ne dagg sa morom bàyyi ko. wa kunu ibadallahi ixwaana, allahu akbar, nekk leen ay jaamu yàlla, nekk leen ay mbokk yu ànd ngir yàlla. te jullit ñi bu ñu àndee luñ bëgg yàlla may leen ko, waaye buñ teqale ko duñ mën dara. waaw aljamaatu rahma wal furqatu azab, ñu ànd luñ bëgg mën nañ ko am, waaye luñ ñu teqale ko luñ bëgg itam duñ ko mën a am ndax teqale ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bu leen bañante, bu leen añaanante, bu leen wanante gannaaw, bu leen daggonte. wa kunu ibadallahi ixwaana, nekk leen jaamu yàlla ak ay mbokk. mu ni wala yaxilu li muslimin an yahjura aqaahu fawqa thalaasin, daganul ci mbokk jullitam muy dagg mbokk jullitam wala mu di ko gàddaay lu ëpp ñetti fan. xadis boobu muttafaqun alayhi. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ni man hajara aqaahu fawqa thalaasin fa maata daxala naar. ñaari mbokk jullit bu ñoo gàddaayante ku ne bàyyi sa morom, ku ci dee lu ëpp ñetti fan, ku ci dee safara nga jëm. kon mer warut a paase ñetti fan. waaw te mer sax warut a am bay àgg ñetti fan. moo tax wala yaxilu li muslima an yahjura aqaahu fawqa thalaasin, daganul ci nit muy gàddaay mbokk jullitam lu ëpp ñetti fan. xadis boobu muttafaqun alayhi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ bëggante, te boo bëggatee nit nanga ko wax. ida ahaba rajulu aqaahu falyuxbirhu annahu yuhibbuhu. waaw boo bëggatee nit demal ba ci moom nga ni ko dama laa bëgg ngir yàlla. waaw ida ahaba, ndegam bëgg na rajulu waay aqaahu mbokkam, falyuxbirhu naka xibaar wala mu def ay gestes yi nga xam ne annahu yuhibbuhu, ni moom da koo bëgg. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na benn saxaaba bu ñuy wax Muaas, daa dem ba ci Muaas ni ko Muaas man de bëgg naa la. allahu akbar. Muaas am na sens de ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. moo tax wa an Muaas radiyallahu anhu, yéen nañ ci Muaas anna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam axada bi yadihi. Muaas nee na sallallahu alayhi wasallam dafa jàpp samay loxo. wa qaala mu ni ma yaa Muaas,
wallahi inni la uhibbuka maa ngi giñ ci yàlla ni yow Muaas man yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku la bëgg laa moo tax ñu ni ida ahaba rajulu aqaahu fal yuxbiru nit bu fekkee bëgg na mbokk jullitam nag ko wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ci loxo Muaas ni ko wallahi inni yaa Muaas wallahi inni la uhibbuka yow Muaas bëgg naa lool ku bëgg nit nag dafa am loo koy dénk mu ni ko udika yaa Muaas maa ngi lay dénk laa tada'anna bul bàyyeeti fi duburi kullu salatin ci gannaaw bépp julli suma taqulu allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatik allahu akbar mu ne ko bëgg naa la bëgg gi ma la bëgg moo tax man maa ngi lay dénk lii heure boo julleetee ba pare na nga ñaan ñaan gi allahumma yow sun borom inni naka man wala allahu yow sun borom a'inni yal nag ma dimbali ala dhikrika ma di la tudd wa shukrika ak ma di la sant wa husna ibadatik ak ma rafet ni ma lay jaamoo mu jox ko Muaaz joxaale ñu ko kon képp ku julli ba pare na ñaan ñaan gi allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatik wax nañ ñu koy jàng yàlla dañ la yombal ngay jaamu yàlla waaw waaw yombal ngay jaamu yàlla sawar ci jaamu yàlla bëgg jaamu yàlla xam ne heure ba jullee ba ësal ma sa xel mi ci julliwaat waaw heure boo defee lu baax sa xel mi ci defaat lu baax kon Muaaz ko am sens la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bëgg ko rek xéwal la rawatina ak nga bëgg ko pare moom mu wëlbati ko ni la bëgg la ba pare wan ni la bëgg naa la waaw yaa Muaaz wallahi inni la uhibbuka yow Muaaz maa ngi giñ ci yàlla ni bëgg naa la de sama uusika yaa Muaaz mu ni ko maa ngi lay dénk yow Muaaz laa tada'anna bul bàyyi fi duburi kullu salatin ci heure boo jullatee ba pare ginnaaw julli gu nekk taqulu allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatik te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko bëgg yaag moom ba aljanna ndax wax na ci xadis ni man ahabbani kaana ma'i fil janna ku ma bëgg man ak yow ba aljanna te itam sun luusement ci aljanna ñooy dend yal na yàlla bëggloo ñu ko mooy ki nga xam ni mooy buntu yàlla bi nga xam ne boo bëggee àgg ci yàlla foo jaar jaar ci moom kémtalaay ni nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la yàlla di bëggee yal na yàlla def ñu dëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg mboolem jullit ñi yàlla buñ bañ kenn bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu